mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi dellusiwaat di amaat tiis ak métit ñëwaat ci génnuk àdduna sunu sëriñ sunu wayjur Thierno Agibou Mountaga Daha di doom ci Thierno Mountaga Daha tabaarakallaahu di rakk ci xalifa bi Thierno Mouhamadul Bachir fa tabaarakallaahu ñoo bokk wayjur bu góor Thierno Mountaga Daha moom moo fi bàyyi ko tey jii di suñu wayjur bu baax doonoon nitu yàlla doonoon sëriñ doonoon sang bokk ci famille Cheikh Omarul Foutiyu xam ngeen ne ñetti fan rek moo ci dox bi ñu ñàkkee Thierno Papa Tall te yàlla indiwaat tiis bi mel nii mu wàccaat ci kët Mawlana Cheikh El Hadj Omarul Foutiyu métti na lool waaye nag looloo soob yàlla moom lu ko neex def tabaarakallaahu ñu ngi koy jaale xalifa bi di jotal njaal mi ci mbooleem umma islamique bi incha allahu taala rek li ñu am ci xibaar yu wér mooy suba ak jàmm li ñu koy jébbal boromam ca Louga ca wetu waajuram wu tedd ba Thierno Mountaga Daha kon fu taalibe mën a nekk ci àdduna bi rawatina ñi aju ci kër Cheikh Omarul Foutiyu message boobu nañ ko jàllale fa tabaarakallaahu yàlla ñaanal ko yàlla yërëm ko yàlla xare ko aljana jaaral ko xalifa bi yàlla dogal na nag dem naa fa ziar ko ñaari yoon yoo xam ne ci néegam laa koy fekk ndax ku nekk xam na ne moom itam at yi yëpp gëj naa wérul woon te génnul moom nag mooy ki nga xam ne moo toppoon ci xalifa bi Thierno Mouhamadul Bachir di rakkam ji nga xam ne moom moo fi desoon comme frère am fa tabaarakallaahu bu mu bokkal Thierno Mountaga Daha yàlla dogal na nag at yi yëpp mën nañ ne wérul waaye nag fa tabaarakallaahu yàlla moom lu ko soob rek mu def ñaan yàlla mu dajeeg yërmande borom bi di ko jaal doomam nag ki nga xam ne moom ak waajuram ñoo bokk benn waajur bu góor ak bu jigéen muy Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Tall Makki ñi ngi ko koy jaal ndax Thierno Makki ak Thierno Agibou bi ñoo bokk waajur bu góor ak bu jigéen kon moom kenn gënu ko ca yéen ni ngi ko koy jaal di ko jaal Thierno Cheikh Omar Mouhamadul Bachir di ko jaal Thierno Madani di ko jaal mboolem fu njabootu Cheikh Omarul Fouti yu nekk rek ñaan yàlla jéggal ko yàlla yërëm ko yàlla xaare ko aljana loolu rek moo nekkoon xibaar bi nga xam ne doon nañ leen ko jotal muy génnu àdduna Thierno Agibou Mountaga Daha ibnu Cheikh El Hadj Omarul Fouti yu di rakk ci xalif général Mawlana Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi koy jaal umma islamique bi yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.